sëñ bi Cheikh Seck maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. yow yaay njiital kuréel gi nga xamante ne kon moo ëmb ci diwaanub Sénégal kinésithérapeute ak rééducateur alors actualité bi nga xamante ne moo lëmbee réew mi tax ba ñuy wax ci seen métier ndax coowal Ousmane Sonko ak lu ñu koy tuumal wàllub siif te ki ko def muy liggéey ci ab salon de massage ci Sénégal loolu taxoon ba askir bi nga jiite ne woon dañuy constituer partie civile ana li waral dogal boobu. waaw dañu ne woon ci biir waxtaan ne dañuy constituer en partie civile parce que ñun lépp loo xam ne yoon may na ko pour droit ñun dañ koy jël ndaxte dafa am ñetti mbir yoo xam ni dafa teewe ñaar ñi daf ñu concerner directement. benn bi moo di ki nga xam ni moom mooy ki doon def massage bi du kenn koo xam ni bokk na ci sunu métier bi wala am na diplôme pour loolu. ñaareel bi mooy ki nga xam ni moo ubbi cabinet bi aussi muy salon beeg yooyu. bu fekkee ni loolu la fay def loolu yoon mayu ko parce que gis ñu benn kayit bu mën a may nit muy def loolu bu weesoo ñi nga xam ne tey jii ñoom la seen xam-xam màcc ci mbirum rééducation fonctionnelle beneen bi dafay concerner affaire de viol en tout cas ci plainte bi loolu la mais ñun xam nga ci sunu xam-xam dafa màcc ci mbirum faj donc mais ñu ne dañuy ut waxtaan ak ñi nga xam ni ñooy suñuy conseiller juridique ñu am sunu benn avocat muy maître Moussa Sarr ñu waxtaan ak moom bi ñu waxtaanee ak moom ci mbir bi moom mu jox ñu li nga xam ni yoon may nañu ko ak li nga xam ni yoon mayuñu ko xam nga mu xamal ni ñu ci mbir mi am instruction bi nga xam ni moom moo am instruction bi benn point rek la concerné par rapport ak ñetti points yi ñu ko wax benn point boobu moo di nit moo porté plainte parce que problème de viol la viol boobu nag entre ñoom ñaar la donc ñun en aucune façon amul benn préjudice boo xam ne teg nañu ko donc bu ñu bëggee constituer loolu ci partie civile dañuy ragal ñu débuté wuñu donc du mën a nekk. donc muy loo xam ne aussi dëgg-dëgg boo ko seetee dëgg bu wér péng la xam nga. donc bu fekkoon ne nag jàpp nañ ndaw si. parce que dafa def usurpation de fonction bu boobaa ñun mën nañoo constituer partie civile bu dee aussi borom salon bi jàpp nañ ko parce que dafa ubbi cabinet boo xam ne jaarul yoon mën nañ ko poursuivre comme affaire bi demee noonu. mais maintenant benn bi ñu ne kon mënuñu constituer partie civile ci problème boo xam ne instruction bi ci benn wax rek la wax mooy waxu viol ba yóbbu ko ba këyit boobu peut-être ñu yóbbu ko ci procureur mais dañ ne ñun. quel que soit alpha même bu loolu amee du ñu tere ñun li nga xam ni moom la ñu nekk victime te du ñooñu kese parce que tey jii du foofu rek moo am ay salon de massage du weesoo salon de massage yooyu li gën a garaaw sax nekkul foofu parce que massage xëñ na ci muscle rek lañ koy def ak ndigg mais li gën a garaaw mooy ñi nga xam ne tey jii nit day am AVC nit wax la ne yaakaar ne ni AVC boobu dàmp la rek war na koo maase ba aggraver nit kooku ay situation am ba kooku ay situation am grave wala nit am accident am paraplégie ñu war ko defal rééducation ñu dem di ko defal loo xam ne waruñu koo def ba indil ko ay dégâts donc du question masseuse yi rek du question wu ñu ubbi cabinet ñëpp mais ñëpp ñi nga xam ne tey jii ñi ngi nekk ci illégalité di exercer métier boo xam ne du seen métier te ñun ñu jàng ko yor suñuy diplôme donc ñooñu dinañ leen yóbbu ci yoon donc loolu kenn duñu ci génne lu ñu jël comme décision la maintenant bëgguñu personnifier ñu ne dañuy porter plainte benn nit ñu yaakaar ni dañuy am fu ñuy far wala far feneen donc ñooñu ñëpp kenn du ci échappé képp koo xam ne laal nga ci ak foo mënti toll en dehors de cette situation bu jaree ñu yóbbu la ci yoon dañ la yóbbu la ci yoon mais dañu nekk ci procédure li ñuy wax procédure administrative parce que ay fonctionnaire lañu dafa am lu ñu régir am lu ñu dépendre muy ministère de la santé tey jii métier bi ñu yor ku ko war a def il faut que nga am autorisation ministère de la santé autorisation ministère boobu moom mooy jox cabinet te liste yi ñu liste yëpp ci cabinet yëpp man gisuma ci fenn fu ñu bind cabinet de massage amul cabinet kinésithérapie moo am parce que massage acte de soin la comme ni piqûre nekkee acte de soin comme ni def pansement nekk acte de soin wala peut-être consulter nit nekk acte donc yooyu yëpp moo tax ñun ñu ne dañuy entamer une procédure saisir le ministère de la santé ni ko kat am na ñoo xam ni ñi ngi sàcc métier jàmbur am na ñoo xam ne ñi ngi ubbi cabinet te waruñu ko ubbi te yow yaa yor ki nga xam ni mooy garantir règlement bi saisir nañ la nag ñu ngi lay demander nga dem arrêter loolu maintenant su fekkee ne ñoom ministère de la santé jëluñu seen responsabilité ñun dinañ jël suñuy responsabilité parce que nag ñun ñoo moom métier bi du kenn ku ñu war a protéger ñu ñooy protéger suñu bopp donc soit l'État réglemente ou bien l'État veut l'anarchie
te bu état moo bàyyi loolu mu def kenn dootuñu reprocher ñun en tant que fonctionnaire ñuy liggéeyal fonction publique ba pare ubbi suñuy cabinet bopp di def comme ñoom bu boobaa kenn duñu ñëw ni pourquoi ngeen di détourner malade wala ngeen di def leneen. parce que soit il réglemente wala soit ñu dem ci anarchie. su ma la déggoo bu baax ci anarchie nag bu ko réglementé woo ñun ñëpp ñu dem ci anarchie. waaw suñ la dégloo bu baax dafa mel ni kon mënoo nekk masseuse wala masseur te defoo ab tàggat maanaam formation ci wàllu kinésithérapie. waaw non xam nga ku nekk tey jii mën nga gis ne kii damay wax toujours mën nga dem sax même dans le domaine de la communication même sax ci biir santé da nga ciy gis koo xam ni tey jii day ñëw ñu dugal ko ci biir secteur de la santé du am benn diplôme. mais par yenn saa yi la pratique bu muy def dina dem sax ba yow mi nga xam ni sax yow am nga diplôme sax dina la ci am sax loo xam ne mën na la ko ci ëppale. parce que pratique bokkul ak théorie loolu dafay am mais dama ni ci administration loo xarañ. dafay am loo xam ni moom moo la koy prouver mooy wane ni mooy sa pièce d'identité mooy diplôme bi même journalisme am na ci di nga gis tey ci dans le domaine de la communication ñoo xam ne tey jii jaaruñu école de journalisme mais xarañ nañ ci journalisme bu ñu taxawee fii wax bu ne lee jaaruñu école doo ko gëm mais ñooñu tey jii bu ñu demoon ñu ne kan mooy journaliste génn kayit tamit bu ñu leen ciy génne waruñu war a mer parce que amuñu lijaa saba bien que am nañ nag xam-xam ba ak loolu moo tax ma ni la lu ci nekk nañ ko réglementé su fekkee ni besoin la ci pays bi ñu réglementé ko comme ni ñuy def ba am code de la presse bien que sax code de la presse sax même bu dee voté nañ ko am na ay décret d'application yoo xam ne signé wuñ ko mais ñun ci biir santé suñu problème majeur mooy code santé moo amul loolu moo gën a grave bu ñu ko waxee nit ñi duñ ko jëm mais code de la santé amul ay ordre ñoo fi am ordre yooyu li muy réglementé benn corps rek lay réglementé bu ne ordre des infirmiers te amul sax infirmier rek lay réglementé mais code de la santé mooy réglementé képp koo xam ni corps la bu nekk dans le secteur de la santé ñu ne xam ni yow fii nga commencé ak fii nga yem su ko defee képp koo xam ne defuloo ci yoon dina tegu sa kaw. kon moo waral yéen amu leen ordre des kinésithérapeutes. non ordre bëgg nañ ko mais ordre veut la xam nga loi lu mu ñu may ñun ñi nga xam ne ñooy kiné loolu la may médecin moom la may pharmacien moom la may chirurgien dentiste moom la may technicien bu mu mënti doon comprendre la mooy nga créer association mais légiférer ak réglementer ñun amuñu sañ-sañ loi mayuñu ko ordre ça dépend du cadre législatif et réglementaire kan moo am sañ-sañ réglementer c'est le chef de l'État moom mooy jël décret kan moo am sañ-sañ légiférer c'est l'Assemblée nationale maintenant suñu bëgg-bëgg la ñuy wax am nañ association mais bëgg nañ ordre mais ordre volonté politique la c'est l'État mooy wax ni métier bi de dama koy réglementer pour bañ mu am ay dérapage loolu État mooy jël décision boobu bu État jëlee nag décision deful loolu mais ñun mënuñ ci dara ñun lu ñu mën rek réclamer mais bu fekkoon ni ñun la dépendre am nañ ordre. kon mun nga nangu ni seen métier bi dafa manqué ab cadre juridique. non xam nga cadre juridique bi mooy li ma lay wax cadre juridique am na parce que cadre juridique ci santé la nekk santé moom boo ciy liggéey am na lu ko la parce que da nekk ci état lii nga xam ne mooy fondement mooy la constitution lu jëm ci santé am na ci donc cadre bu am nañ mais dama ne la cadre bi ko war a réglementer mooy par exemple code de la santé boobu amul donc am na vide juridique boobu ngay wax am na mais maintenant vide juridique bu amee ci fenn dañuy wax lu ñuy wax jurisprudence dañuy xool li ko gën a jege en matière d'interprétation de loi et de règlement ñu tënk ci loolu or vide amul ci côté boobu parce que avant indépendance c'est-à-dire en 1953 dañu nekkoon ci li ñuy wax Afrique occidentale française dafa am benn décret boo xam ni 1953 lañ ko signé woon décret boobu moo réglementé woon affaire masso-kinésithérapie décret boobu li mu wax dafa ni pour def massage ñenn rek lañ ko may mooy ñi nga xam ni am nañ diplôme de masso-kinésithérapie texte bi existé na mais depuis boobu ba tey amul beneen texte ni législatif ni réglementaire bu nu bind donc comme amul beneen texte ñun ci texte boobu la ñuy référé wu te loolu yoon moo nu ko may bu amul ordre amuñu leneen au moins am nañ texte bu ne kii yow dong yaa ko sañ a def ci seeni activité ndax xam da ngeen di def ay séance à domicile maanaam fekk nit ki këram massé ko waaw dañ koy def parce que xam nga pareen saa yi mu am malade yoo xam ni seeni déplacement day métti parce que dinañ am feebar yoo xam ne tey bu nu waree jógee seen kër par exemple ki dëkk Yëmbal wala mu dëkk Kounoune mu am paraplégie maanaam mu paralysé nga xam da nga ko war a defar rééducation mu war a jógee foofu il faut que mu yeewu 4 heures du matin il faut que mu mobiliser ñaari nit il faut que mu jël taxi te taxi lu mu dee di nga ko fay 5000 francs aller 5000 francs retour su fekkee da nga fay 5000 francs aller 5000 francs retour ba pare bëgg a ñëw fay bi bu dee 5000 francs la dina nekk 15000 francs yoo xam ne tey jii moom nga war a fayee
donc loolu mën na diis ci nit ki pareen saay mu am feebar boo xam ni bu xoolee la muy dépenser mu nar a luur mu ne man bu ma amee ku ma mën a ak coono googu may daj koo xam ne mën na ma fekk sama kër di ma faj ma fay ko mais nag du faj yëpp la nu mën a def ci kër parce que am na yoo xam ne dafay nécessité nga ñëw hôpital mais bu dee ay faju ndigg luy metti wala lombaliti ak yooyu mën nañ ko def ci kër. kon Ousmane Sonko mën naa toog woote ñu ñëw defal ko li mu bëgg ci këram. non question de choix la mooy li ma la wax bu ko neexoon mu wax nit kooku ñëw di ko defal séance de kinésie këram loolu c'est possible c'est très possible am na kilifa yu bëri noonu la ñuy def amuñu benn problème am na ñoo xam ne aussi man damay am ay malades yoo xam ne par exemple ay kilifa la ñuy doon ils te disent que bëccëg bi suba gi par exemple ñoom duñu mën a ñëw parce que nit ñi affluence bi day bëri te bëgguñu peut-être ñu leen di xàmmee ñu toog foofu di rang ils préfèrent te demander comme yow say malade dinay jeex ay 13h 14h est-ce que doo ma dimbali après midi bi xam nga ma ñëw nga jël ma après midi bi parce que doo am affluence comprendre mais loolu aussi mën nga ko ci dimbali nit ça dépend ci relation yi ngeen am xam nga mais am na kilifa yoo xam ni et ça je le dis il y a quelqu'un que je respecte beaucoup bien que dañ koy critiquer ci lu bëri muy Moustapha Cissé Lo Moustapha Cissé Lo mos na fi am choc benn accident loxo bi dammoon ak affaire yu demee noonu ñu bindal ko rééducation mu ñëw CTO suñu service la doon fajoo te suba gi la daan ñëw da daan toog foofu rang comme nit ñi et pourtant bi mu koy def mooy président parlement CEDEAO moo doon vice président assemblée nationale. xëj na fa mu juddoo fa mu yoroo la moo tax xeebul service public xëj na loolu laa yaakaar quoi. mais loolu dama koy saluer man dama koy saluer parce que au moins bu ñëpp defoon ni moom dinañ améliorer conditions de travail service public. parce que bu ñëpp doon utiliser service public je vous garantis qu'ils feront en sorte que ce service public là ñu renforcer ko mais boo ko fajiwul bu nee da ngaa am grippe wala sa doom am grippe nga ne damay dem Tunisie wala damay dem Maroc doo defal dara service public. loolu leer na amul ñoom ñëpp kenn ku ciy feebar koo xam ne di nga fajoo ci suñu service parce que amuñu confiance ci suñu service public bi. loolu mooy drame bi. léegi ngir nga doon kiné fii ci mim réew lan la laaj ak ban diir. waaw kiné xam nga profession universelle la c'est-à-dire formation kiné ñaari option la. mën nga def concours professionnel comme mën nga def concours direct. donc dafa am ay niveau mën nga nekk kiné mais niveau licence ngay am c'est-à-dire boo amee sa bac scientifique na nag du bac littéraire parce que da ngay jàng anatomie jàng physiologie donc bac scientifique la nga def sa 3 ans boo defee sa 3 ans nga am sa lu ñuy wax licence en kinésithérapie boo exercer aussi bu la neexee aussi mën nga ñëw inscrire def sa master nga def concours pour def sa master 2 ans soo paree bu la neexee nga dem def sa 3e cycle muy doctorat mais doctorat amagul fii Sénégal c'est à l'étranger soit c'est en Europe soit c'est aux États-Unis ou bien au Canada bu la neexee aussi mën nga dem ci domaine recherche ak formation mooy ñi nga xam ne ay professeurs la ñuy doon di jàngale donc loolu mooy cursus kiné bu dee professionnel la pour nga mën a nekk kiné il faut impérativement nga am niveau licence bi mooy licence en soins infirmiers wala obstétrical bu ma nee licence en soins infirmiers obstétrical mooy da ngay am diplôme d'état infirmier parce que infirmier d'état c'est bac plus 3 wala nga am diplôme d'état ou sage-femme c'est bac plus 3 nga exercer pendant 4 ans nga doog a mën a présenter wu à ce concours professionnel boo admee nag ngay doog a def sa formation 2 ans tu sors avec le diplôme de kiné niveau master donc loolu mooy formation bi nga xam ni kiné mën na ko am bu mën ko def. ci Sénégal nag ci xayma. ñaata kinésithérapeute la ñu am fii. donc fii nag ñi nekk en exercice matuñu juróom-ñaar fukk entre juróom-benn fukk ak juróom-ñaar fukk la tey jii boo demee Kédougou amul kinésithérapeute soo demee Tambacounda ñaar ñoo fa nekkoon benn grand bi dem na à la retraite kenn moo fa des soo demee Matam benn kiné moo fa am te Ourossogui la nekk hôpital Ourossogui soo demee Kaffrine benn moo fa am Sédhiou sax ka fa nekkoon dem na soo demee Kaolack 3 lanu soo demee Diourbel defe naa 2 lanu ou 3 nga dem Saint-Louis 3 lanu hôpital régional bu Louga 2 lanu donc pratiquement boo xoolee Dakar moo fi xaw a tane moo fi am ay kiné yu ay service te service yi la gën a ëppale kiné matuñu 8 kiné yoo fa nekk alors que man su ma lay wax même CTO boo fa ñëwoon lundi au moins on prend plus de 120 malades donc loolu et puis travail physique la ñuy def travail physique ku koy def au moins boo jëlee 6 malades war ngaa noppalu mais man il m'arrive parfois même de prendre 15 malades parce que mënoo rejeter maladie da ngay gis par exemple ay rendez-vous yi sax dafay sori parce que service yi doyul et la demande est forte parce que neurologie day demander kinésie parce que neurologie am na maladie neurologie yu bëri lu mel ni IMC day dal xale yi mooy infirmité motrice cérébrale lu mel ni AVC day dal xale yi
am na ay maladies parkinsoniennes day dal nit ñi yooyu yëpp dañuy def rééducation ak yeneen i maladies neurologiques. donc tey jii wala nga nit am benn névralgie cervico-brachiale wala mu am benn compression médullaire tétraplégie wala paraplégie pour parler de la neurochirurgie mais ñooñu ñëpp waa neurochirurgie dañuy bind boo demee orthopédie dañuy bind demande ay malade kiné parce que malade yu am traumatologie la wala jour boo xam ne am na rupture ligament croisé ñu opéré ko mu war a wér wala koo xam ne am na lésion musculaire soit mu nekk ay élongation wala mu nekk ay rupture musculaire wala tey pédiatrie dañuy def demande parce que à la pédiatrie am na xale bu encombré parce que dafa def bronchiolite ñu defal ko ay fluidifiant mu fatt mënu la génne loolu da nga koy defal lu ñuy wax kiné respiratoire donc la demande est très forte. Mais le personnel n'est pas suffisant. waaw bu fekkente ne doy leen kon mën nañoo jàpp ni ci seen métier bi moom amul ñuy chômer bu ñu jógee seen formation. non chômage amul mais pour dugg ci fonction publique des na parce que ren recruter nañ 9 mais ñooñu chômé wuñu woon ñu ngi doon liggéey yeneen structure wala ñu liggéeyal seen bopp mais ñooñu concours direct lañ defoon ñooñu ba ñu génneeg léegi ëpp na fukki at parce que concours direct léegi kenn defatu ko ubbeetuñ ko professionnel rek la ñuy def mais ba ñu génneeg léegi ëpp na fukki at ça veut dire depuis fukki at recruter wuñu kiné comprendre mais ñooñu bi leen recruter nañ leen ren te loolu dañ ciy féliciter li état bi def mais pour mu am il a fallu que ñun ñu def plaidoyer bu mag a mag man j'ai eu la chance de participer à un conseil présidentiel bu ñu définir le 9 avril affaire mbas mi la woon mais on en a profité pour poser le problème du système de santé bi ma koy wax nag je le parlais en tant que syndicaliste parce que je suis responsable syndical en dehors d'être président de l'association des kinés boobu le président waxoon ni dina dolli ci quotaawu ministère de la santé ba jox ñu 1500 postes loolu aussi ñu ko ci gërëm di ko ci sant mais dama ni moment bi ñuy wax ni recruter nañ 9 kinés depuis 10 ans recruter wuñu am na peut-être fanweeri personnes yoo xam ni dem nañ à la retraite xam nga boo amee fanweer yu dem à la retraite nga recruter 9 defe naa ni sa déficit ba amoon day gën a yokk déficit dafa amoon bien avant li gën a graaw moo di boo formé wul boo nee damay bëgg a recruter pour nga recruter il faut nga former or pour former rek ku am niveau licence kese il faut que ñetti at or nee naa depuis ñetti at ubbi wuñu donc perdre nañ 3 ans tey jii boo bëggoon ubbi concours bi ren sax pour déwén ñu commencé ça veut dire que 2024 ngay am kiné sur le marché 6 ans ou 7 ans yoo xam ni doo am kiné sur le marché or 3 années yi ñëw li fi war a retraité dina mat 20 personnes ça veut dire qu'il n'y a pas de politique dans ce sens en matière de ressources humaines. Cheikh Seck ñu ngi lay gërëm bu baax. mën naa leen di gërëm di leen sant bu baax. di fàttali kon yow yaay njiital association sénégalaise des kinésithérapeutes ak rééducateurs.